tout temps ñuy parce que ñun dañuy jënd ay farine amélioré diko jox mais approche bi ñu jël plan dafa ñu wax ñu jangal leen dañu indi les spécialistes ñu jangal leen man sax man amna luma ci man mais dama préférer ki nga xamanteni mo koy def di défar farine amélioré bi diko def ay sachet ñu diko jaay mom mu ñew sur place jangal leen nan lañuy défaré farine amélioré bo gantax yi ci dem ak mesure yu ci nek bañu dem ba dégustation ba ñom sentimi bop ñu mos nan la ak naka la légui xaar ci ñom moy ñu approprier wu li tubab nan ñu ak approprier wu groupe de jeu manam parce que lolu waxon na ko ci mobilisation plan bu fekke ni ni samp nako fi té ñom it defu ñu ko sen momel defu ñu ko seni yef du mëna dox dañ leen ni ñu dem ci ak gëm gëm xamni li kat njëriñ la ndax lima len wax ki djego bu ñëk rek groupe de jeunes djego la bo xamne buñ ci joggé mën nañu élargir ñu dem centre d'éveil buñ joggé centre d'éveil immédiatement ñun parce que centre d'éveil buñ joggé groupe de jeunes du centre d'éveil lolu day lo xamne day déllu ci wat ci ñun centre d'éveil ak mom garde du communautaire ñoo yam jitté ñun ci suñu jëmmé bop dañ koy duggal ci suñu base de données ñun ñokoy saytu comme ni ñuy sayto cas de people centre de veille bobu moy demi ci ba nek CPP kon nak ñu xamni li fi plan def jeul ni ñu ñaan yaay yi ak papa yi ñu approprier wu groupe de jeu bi xamni amna solo ñu indi ci seeni doom wax deug yalla te jappale ñi nga xamanteni ni am ci ñom confiance denk leen seeni doom te xamni jeul ni rek mom mo ci nek man nañ tuddu Aminata Ndongo nek inspectrice de formation nek coordonnatrice régionale des groupes de la région de Thiès. Merci.